الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi del si waat ci leçon bi ba léegi gën a guñu woon ci rôle bi nga xamee ni moom la sëriñ si ak association islamique yi ak gouvernement Sénégal bi joué ci wàllu tas diine ji jotoon nañu waxtaan ci leçon yi passé sëriñ si ak association yi seen taxawaay ba mu joon a taxaw ci gouvernement Sénégal ban rôle la taxaw foofu traité woon nañ ci ba egsi ci ni nga xam ne noonu la commencé def ay tadribat mooy ay formation yoo xam ni dañ ciy former les conseils pédagogiques pour ñu mën a superviser école primaire yi fii ci Sénégal loolu Senghor mi ngi ko defoon 1978 su ko defee dañuy continuer ñu wax ni suma fataxat teewul ubbi na moom Senghor ci par ministère bi qisman arabiyan département arabe ka markazin mu ne comme centre li takwin pour former wa tahsin mustawal pédagogie ak jéema soigner niveau pour élever niveau pédagogie bi nga xamee ni moom la waaw améliorer niveau pédagogie bi nga xamee ni moo nekk ñiy jàngale ñu mën ko am loolu mi ngi nekk année 1900 alfutismiya salaasa wa tamanin 1983 wa hiya asana lati mooy année bi nga xamee ni tawalla fiiha ci lañ nommé al oustaz al docteur Iba Der Thiam professeur Iba Der Thiam mansaba waziri tarbiyatil wataniyati wa taalimil ali ministère de l'éducation nationale et enseignement supérieur boobu moom lañ ko chargé wa nazama fiha ci la organisé moom Iba Der wa nazama fiha hazal wazir ministre bi ci la organisé dawraat ay formation ay formation comment du dul jeex yoo xam ni dafa désigner ay nit ñuy former ñi nga xam ni ñooy jàng ci primaire yi ak ñiy jàng ci mooy secondaire yi kama fataha lil mustaqafina bi saqafatil islamia comme ni mu ubbilee ñi nga xam ni seen culture mooy culture islamique ababal minah al xaarijiya ay bourse étrangère xaasatan rawatina ma bayna amay alfutismiya salaasa wa tamanin ci wa alfutismiya xamsa wa tamanin rawatina année 1983 ba 1985 foofu Iba Der profité na jël arabisants yu bëri yoo xam ni amoon nañ niveau am diplôme mu bourse leen ñii dem Égypte ñii rawatina sax Égypte d'une manière distinctive pour lan li waasilo dirasatihim pour ñu continuer seen jàng fi misra al arabiyati ca Égypte wa ma zala mosul dañ ak tullab sénégali yoona dañoo def sénégali yi na mais waaw la wa ma zala mosul dañ ak tullab sénégali yoona les étudiants sénégalais yu waasiloona di maintenir rihlatihim seen voyage ilayha jëm Égypte hatta yawmina haza jusqu'à présent ba bis tey lii Iba Der ba mu ko defee ci année yi ba léegi chaque année am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi dem Caire di jàngi haza lazi hatta yawmina haza ba suñ bis tey bi alis bi nga xam ne nuharrir fihi hazal kitaab ci la ñuy bind téere bi ba bis bii nga xam ne ñu ngi bind ba léegi étudiants yaa ngi ñëw dem di jóge Sénégal di ñëw Caire wala yaani haza jubluwuma ci li wax ji an tawajjuh ila misr al arabiya ni dem bi ñu dem di jàngi Égypte li darasa raa nuuran ka awwal martin fi asrina fi asri hazal wazir mi ngi njëkk gisee mi ngi njëkk a tegoo ci
jamonoy ministre bi muy Iba Der déedéet lu jiitu Iba Der fekk na ñu ngi doon dem Égypte mais c'est-à-dire ci jamonoy Iba Der la rawee parce que am na koo xam ne suñu magum daara la mi ngi wax ni depuis 1966 Senghor ñëw na Égypte fekk fa ay étudiants sénégalais bourse leen te fekk boobu amuñu bourse donc kon biñ commencé génn yàgg na kon du caaginu ci Iba Der lañ commencé dem Égypte mais jiitu na loolu mais dañuy wane rek dañuy pointé ci dañuy rek ci li nga xam ne moom def na ko yokkaat na ko ci innama naani faqat liñ ci jublu al wufuud al mutawaasila mooy ni mu tegale bi nga xam ne ni mu tegalee badal istiqlaal ginnaaw indépendance tegale bi nga xam ne chaque année ñu dem mën nañu wax ne foofu nag la commencé wa binaan ala najaaxi dawri mustaqifina bi saqafati islamia fi nufusi shaabi wa maanawiyatihim wa binaan ala najaaxi ci kaw réussir boo xam ni rôle ñi nga xam ne ñoom ñoo yor culture islamique réussir nañ ko fi nufusi shaab wa maanawiyatihim ci xelu peuple bi ak ci seeni doxalin loolu nga xam ne ñoom dañu ñëw di làkk arab gérer jàkka yi gérer jumaa yi gérer njàngale mi maanaam orienté doomu adama bi ak seen xam-xam daal di imposer seen bopp loolu def na indi na joxe na ila tasjii mihnati tadris ci encouragé maanaam métier njàngale kii loolu bokk na ci li nga xam ni indi na njàngale parce que ñi ñëw nañu seen xam-xam di jàngal ñeneen ñuy commencé di xam école yi di tasaaroo ñuy jàng diine ji di tari macha allah mu nekk loo xam ne lu suqaliku la xaysu xasat lahum alxukuma li ajli zalika moo tax mu ni adda ila tasji mihnati tadris loolu waral na moo encouragé métier njàngale xaysu xasat lahum alxukuma dem nañ sax ba gouvernement bi dafa jagleel li ajli zalika ngir effort bi njàngale mi dem na ba jël ko jagleel leen rawatib shahriya ay salaire mensuel nga xam ni ñiy jàngale arab léegi dañ leen di fay par salaire te mu nekk contraire li nga xam ne moom la daar yi déparé woon nga xam ne amul woon fay ila anna haza taxsis mais nag jagle bi ñu leen jagle loon salaire lam yakun daqiqan nekkul woon lu régulier nekkul woon loo xam ne encore luñ xereñal woon la luñ préparé woon la moo tax mu ne ila anna haza taxsis jagle bi ñu leen jagalee loon salaire lam yakun daqiqan nekkul woon loo xam ne luñ xereña la fii bidaayatil amri ci commencement bi xay su kaanoo ndax nekkoon na ñoom ñuy jàngal arab laa yatamatta'una doon ñoon bénéficié wu bil xuquqil mihnatil mashrua mais ci droit maanaam professionnel yi nga xam ni moom lañ yoonal li jamiil ummal fi l qutaat al xukumiya ci secteur privé secteur gouvernemental bi ni nga xam ne nañ leen favoriser woon ñële ñoom favoriser wuñ leen ko ñoom les artisans nga xam ni dañ ñëw jàngale dernière heure suñuy fay encore fay bi amuloon avancement parce que dañ doon recruter sans kii walakin mais bi fadli tawalli al oustaz Iba Der Thiam ci yàlla biñ nommé maanaam professeur Iba Der Thiam mu méngoo mansabal wisaarati maanaam ministère bi nga xam ne dem na ba ñu désigné ko mu nekk ministre de l'éducation nationale jaahada ci la góorgóorlu ila an naaloo ba arabisants yi am xuquqahum seen droit bi tasaawi ci yemoo par ñu égaux ak ñi nga xam ne ñooy jàngale français wa tamma al itiraaf ci la gouvernement bi wa tamma mat na nag al itiraaf wa tamma al itiraaf bihim ñu reconnaître leen fii lañ leen reconnaître rasmiyan officiellement nag léegi nag ñu xaasatan rawatina am 1989 année 1989 ci lañ leen reconnaître nag nuñ leen reconnaître tanfiizan li taalimaat Khamsa Dina TV Gandiaye la voix de l'islam li nga xam ne moom lañ bind ci dossier raqm quand l'ignorance gangrène elle s'engraine
xam sa diine TV Gandiaye baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp xam sa diine TV Gandiaye la voix de l'islam saute très bi haut. nga xamee ni moo nekk numéro 3316 ñu délivré ko ci 7 juin 1989 juillet 1989 boobu dossier moom ci lañ bind nag reconnaître nag min risalatin mu waqaa mu nekk lettre mu nekk dossier boo xam ne lettre ba dañ ko signé min tarafi wazir wazaif al umumiya ci jóge ci côté ministre des fonctions publiques moom moo ko signé loolu ne nag wakkaana risala muraqama bi numéro lettre bi mi ngi nekkoon 5443 waaw ci foofu boobu nag ci lañ reconnaître wane nag ni képp koy jàngale arabe ak képp koy jàngal français ak képp koy jàngal anglais soo xasee dugg fonction publique ñoom ñoo yem àq ñoo yem droit ñoo yem devoir haza lii nag maa ja'ala al-lugha al-arabiyya moo def langue arabe muntashiratan mu nekk lu tasaaro ci biir Sénégal mushtaqatan nekk lu neex lu baax luñ sawar la da shab ci peuple bi sifatin xaasa nga xam ne peuple bi yëpp dañ ko song wa tamayyaza tulabuha ñi nga xam ne ñoo ci féete woon nag mooy ñi doon tuddee maanaam les arabisants wala étudiants yi nga xam ne ñoo doon jàng arab ñoom liñ ràññ wa tamayyaza tulabuha ñoom ñu ràññee ko nag bi ijadatiha ci maîtriser langue bi noo am ma façon boo xam ne bu extraordinaire la kon lii mooy li nga xam ne mooy taxawaayu maanaam sëriñ si ak ustaas si ak gouvernement bi ci langue arabe ak langue arabe bi fi mu yóbbu tey diine ji macha allah kon bii fii lañ jeexalee ci albaabul awwal muy bunt bu mag bu njëkk bi su ñëwaatee inchaa allahu ci la ñuy dugg nag ci albaabu athani mooy bunt bu mag bu ñaareel bi nga xamee ni moom ci lay wax wàllu Sénégal wal ihtilal maanaam colonialiste bi ñuy dugg ci Sénégal foofu nag dinañ ci traité lu bëri ak ci la ñuy waxee côté royaume yi fi la ñuy waxee côté lu bëri kon fii la ñu am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mu nekkoon 32e leçon